jàll liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort moom nag alhamdulilah bu duggul ci base ndax su duggoon ci base du moom na waxtaan ndax li ñuy wax moo ñu ko gën xam fopp te doy na kéemaan daal di ci sant bu baax di ko jox wàccuwaay am na ku ñu ci dégg ñu tudd ko fi bokk ci koju Mbàkke ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaar yëpp nag di sant di nuyu yëpp imaam buñ fi fekk di ko jox wàccuwaayam di jagleel nuyoo yëpp mbooloo mi nga xamante ni ñooñu fi woo ngir ñu teewe ci bis bi di beral nuyoo nag jànkatu xasida borom Tuubaa yi ndax kenn du ñëw wax naa ni man duma waxtaankat duma firikat damay soññ sama bopp di ko wax ci kaw te dama koy jaare ci xasida borom Tuubaa yi ndax sama xam-xam matewul may firi baytu Cheikhul Khadim sama xam-xam matewul sama màndu matewul kon ni ma waggare alxuraan noonu laa waggare xasida borom Tuubaa yi kooku loolu ñu koy bàyyeeg ñi nga xamante ni ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf te mën a wax ci xasida sëriñ bi ñun nag duñu mas di dégg ku ñuy wax Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr yal na yàlla yokk fanam muy wax saa su ne ba barki biig rek la fi jóge mu ñuy wax saa su ne lanwaar ak lasraar ak barki yi nekk ci xasida yi suy ñaan loolu lay ñaan ci la ñu xam ne nag ndax ci keppaaram la ñu yaroo ndekete yoo xasida yi ay mbóot la ak i leer ak i barke loolu moo tax ñu jug nag di def ay gëstu ci xasida yi tey ñu fas yéene waxtaan tuuti rek ci xasida bu ñu wax tuhfatul mutadarrin fii tawassul bi asmaa'il mufaddalin te am émission yi ñu ci commencé woon def xasida gi bu ñu gëstoo du ñu gis ni juróom fukki ab yaat la ak juróom-ñett muy 58 bayit te 58 ñëpp xam nañu ni mooy muhyi te soo jëlee 58 boobu dar bu ko ñetti yoon kon ku jàng xasida gi ñetti yoon 58 fois 3 daf lay jox 174 moo jàpp xayu qayyum jàpp amwaal dunya kon lépp lu nit di sàkku fii ak fa ñu jëm mi ngi ci biir xasida gi te ku koy jàng diggante soo jullee suba fajar kon bala ngay julli suba nga jàng ko ñetti yoon gannaaw bu nga defee yaa xayu yaa qayyum 174 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent insha allahu rabbi loo ci ñaan suñu borom dama ko defal xasidal bu nga xamante ni gis nañ ci biir ay tur ñu jàpp ni juróom benn fukki tur ak juróom benn mi ngi ci biir xasida gi te mag ñi suñuy riyaada xasida gi tur yooyu la ñoo jël ndax juróom benn fukk ak juróom benn 66 boo jàpp allahu soo ko dar boo 66 fois mu jox la 4356 ñeenti junne ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak juróom benn soo xoolee chiffre boobu rek daa ci gis juróom benn yoon kawsar la daa ci gis siru dafata bu ma ci doon waxtaan juróom-ñeenti yoon la ci daa ci gis siru datun mooy lasmaalu xusna mooy juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent daa ci gis ñeent fukki yoon ak ñeent te 44 moo jàpp huwa jàll ndax du ñuy wax ni sunu borom gannaaw asmaawu baatin yi mu am du ñu wax ni am na junney tur juróom benn téeméer yi daf ko def ci injil juróom benn téeméer yi mu def ko ci juróom benn téeméer mooy 300 mu def ko ci zabur juróom benn téeméer mu def ko ci tawreet mu des téeméer mu jël téeméer boobu feeñal juróom-ñeent fukki yeeg juróom-ñeent ci alxuraan nëbb benn bi te xasida yi ku leen di gëstu loolu daa ko ci gis ci biir xasida yi ndax lépp nekk ci xasida yi lu suñu borom ni fàttewul dara ci alxuraan
ku tedd ki nee na fàttewuma dara ci xasida yi ñaan naa ci ba ñaan lu nga xamante ni ilaa yow mi diin seen xel du ko dal te ma xam ka ñaan ko suñu borom mu defal ma ko ma def ko ci biir xasida yi muslu naa ci lu nga xam ne ilaa yow mi diin di ngeen xam loolu suñu borom musal na mucc googu tàbbal naa ci biir xasida yi kon xasida yi bàyyiwu ci dara te waxoon na ni lépp lu ma yor joxe nag séddale naa ko ba mu des dafa bind ci biir xasida yi laa ko def kon kuy riyaada xasida gi liggéey bi nag liggéey la ndax juróom-benn fukki fan ak juróom-benn koy liggéey wala boog nga liggéey kon nga xam ne sirru xayu mi ngi ci biir xasida gi xayu nag mooy aji dund moo tax ñu xayun laa yu mut kook suñu borom lañ ko jagleel moo tax xasida gi ku ko saxoo di ko jàng amul jëmm ji mën fexe ba doo gudd fan insha allah te ku bëgg làq teel làqu mbootu xasida gi dil doxant ci ñaari wasalliyan yi wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma ashaabi nujub waxfir li waliday waxfir li jami ahli wa jumlat ashaabi ya sania waxfir li kulli zi taalluqin biya wa xaqin saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wasalliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajati kulli muslim ku koy fartaal di baamtu sooy jàng xasida gi di nga teel làq mbootu xasida gi te mbootu xasida gi lu ci yéeme moo di ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja di mën a wax ak waa barsax mbuutu xasida gi ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja nit su faatoo nga dekkal ko ndax mux yi la nag bu ñu fàtte moo tax xasida gu yéeme la xasida gu jara jàng la lu ci ne sax lott nañu ngir xam xasida la bu nga xam ne day far bàkkaar te it day delloo nit fa mu newoon ndax du ñu ni juróom-ñaar fukki wël yi suñu àndoon mooy yàlla ba ñu dégradé leen ci buuram ba yàlla dégradé leen ci buuram kenn di ko jàng kii laal ko kooku laal ko ñu laalante ba juróom-ñaar fukki def lu tubaab dox kolon couvre suñu daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay dellu ci saa si kii bi ñuy wax ni kabaa'ir yi juróom-ñaar la te daf koy far Ibnu Abbas sax moom taayu nag ba daan ni juróom-ñaar fukki kabaa'ir la te xasida gi xeeti bàkkaar bu mu mënti doon moo xam makruhaat la moo xam kabaa'ir gi nu ma ko doon waxee makruhaat mooy yu sibi moo xam xafalaat gi la mooy yu nga xamante ni càggante mooy tax nit ki di def bàkkaar yooyu kuy jàng xasida gi suñ borom daf lay defal tawbatan nasuuhan aaya bi yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuuhan ulama suluk ji duñu wax ni sax tawbatu waajibun ala kulli xatta al awliya wal anbiya ndonte waliyu la sax ak yeneen dafa war di jéggalu boromam fu mu war a toog loolu nag xasida gi ku ko saxal ku ne di nga tàbbi ci baxru maxfiratullah mooy géeju njéggalul suñu borom bi te foofu ku fa tàbbi ñu mbaa yàlla ndax loolu la suñu borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yaxfiru laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar te yéen nag soo sayte baatu ixfir ñëw na ci juróomi yoon foofu nag la mu dëxañ ci kimiyaawu saada dama koy denc ba tàkkusaan bu màggal ga insha allah soo xoolee bayit bi nga gis ni bayit bare na ci bayit yoo xam ne soo leen nattee da ngay dem ci alquran soo jëlee bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko addelee dangay gis ni ñaari yoon la wa rafanaahu makaanan aliya kon ku bëgg yëkkati ku nekk di jàng xasida gi waxtaan naa ko ci biir xasida gi it sirru dafata daf ci nekk te sirru dafata mi ngi ci bismillahi rahmani rahim alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum am na jëmm ju nga xam ne dama mënta wax turam su ma ko mayoon sax du ma wax turam dafa dem ci Cheikh Saalih Mbacke yal na suñu borom bi yokk leen te taasuñ ci barke ku mel ne sëñ Saliou kenn mosul gis lu ñu mën lu mu am ci yool ci xasida amul jëmm ju ko am gannaaw Cheikhul Khadim mu doon bind xasida yi mu dem ci moom di am lu mu ko doon tawat ci wàllu néew kàttan sëñ Saliou da ko ibbil kaamil won ko siru boobu
muy siru dafata soo gisee ñuy wax dafata 484 moo tax ñuy wax dafata siru bu yéeme la ci ñi nga xamante ni bëgg nañu sàkku wërsëg ndax it mënta ñàkk ndax ay doomu aadama lañu te xasida yi kat àddina taxul woon sëñ bi bind ko déedéet xasida yi jaamu yàlla bu wér la moom nag naafila la ci moom moo ko wax ci biir xasida bi waaye ñun de yéege nañ ko ba mu tolloog farata ci ñun suñu jëmm yi waaw noonu ñun foofu la ñoo xoole xasida yi waaw ndax li nga xam moo gën a màgg julli bu ñu nangu moo gën a màgg koor moo gën a màgg aj màkk te moo ko wax ci biir xasida bi kon ñun yëkkati nañ ko ba weesu na sax farata boobu te xasida yi soo seetloo siru dafata boobu aaye boobu soo ko xool daa ci gis yu bare xëy na lu mu xat te am ñeneen ñu war a waxtaan ak ñeneen yu jàng moo tax mën nañ ko jàll noonu ndax wax nañ ko ci YouTube bi waaye Tuhfatu Mutadarrin lu jar a jàng la wala sax ñu baamtuwaat ndax fàttali daf ci baax ndax képp ku koy def ci siru boobu da ngay julli ñaari ràkk bu jëkk bi nga jàng faatiha te indi aay bi fukki yoon ak ñeent ñaareel ràkk bi nga jàng faatiha indiwaat aay bi fukki yoon ak ñeent mu doon ñaar fukki yoon ak juróom-ñett ndax soo wàññee xurufu aay bi ñaar fukki xuruf la ak juróom-ñett soo ko defee nga sëlmal def istixfaar def salaatu ala nabi yéeni ci nag jàng gi ngay jàng xasida gi ci siru bi jaamoo ko sunu borom liggéeyale ko borom Tuubaa te yéene ci liggéeyal ci borom Tuubaa jaamoo ko sunu borom